أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي لم يلد ولم يولد ونصلي ونسلم على سيد الخلق سيدنا محمد بن عبد الله الهاشمي القريشي المكي إخوة الإيمان في كل مكان نحييكم بتحية الإسلام تحية الذي أوله السلام ووسطه الرحمة وآخره بركة ألا وهي السلام عليكم ورحمة الله mbokk julliti mbokk dëkkandoo yi xarit yi soppe yi am di jàmm yi seen mbokk seen wëllëre seen xarit Oustaz Mbaye bu école Nafoore moo dellu siwaat ci seen Jamaa TV seen émission xam sa diine mu baaxoo am guddi àjjuma bu nekk war di commencer 21h ci ñi safoo Jamaa TV tey xam naa ñu tub jéggulu rek am nañ tuuti tardement waaye àddina moo demee noonu ndax sunu boroom subhanahu wa taala mooy dogalee noonu nit ki mën na bëgg mais yàlla mooy dogal li doon sunu bëgg-bëgg ak bu nekkan sunu coobaree heure bi ñu leen jox du manqué benn minute waaye nag machine moom ndeysaan masha Allah ginnaaw bu nu musloo seytaane sunu ayu bakkan julli sëlmal ci sangu mbindee fii sant buur bi nu may ñu fekkee te bu ko neexan du nu fekkee nuyu mbokk jullit yi nu jàkkaar lool góor ak jigéen mag ak ndaw fu ci waaye mën a nekk rek di safoo Jamaa TV ñoo ngi la fekk fa nga nekk di la jox sunu loxo xol di nuyu xalifa généraux yi ci biir réew mi ak bitim réew këru diine gum ci mën a doon rek di dem ba Touba ku mel ni Serigne Mountakha yan bi ko sunu borom subhanahu wa taala yan mu ndono maamam yan na ko yàlla jàppale du nu wax yan na woyof ndax du mënul woyof am na yan boo xam ni ku ko yanu rek mu diis kon yal na ca yàlla jàpp jóge fa dem ci rakkam ja muy Tiwaawoon Serigne Babacar Sy Mansour moom it di ko nuyu di ko ziyaara di ko ñaanal moom it ndonali yal na yàgg ci loxoom ba ci kër yi diine yépp nag Kawlax ba Njaasaan ba Nguraan ndeysaan cena ba bàyyiwunu fenn fu ci nit nekk rek ba ci kilifa aada yi nekk ci biir réew ak bitim réew bàyyiwunu kenn ñoo ngi nuyu ñëpp di jox kenn ku nekk suñu loxo xol xam sa diine nag tey ñu am suñu gan mu jógee ba fële ndeysaan ci ngaay mexe ñu gën ko miin ci alkarim jaamu Serigne Saliou Mbacké ndeysaan nitu yàlla ka ku oyof ka te bëggan xale ya ndeysaan kenn du Serigne Saliou turam gën a siiwe ci alkarim jaamu Serigne Saliou nga xam ni boo ko gisee mu sol mbubb wala mu sol dàll bul ko laaj fu mu jëm xamal ni mi ngi jóg rek pour bëgg a dimbali jaam yi waaw ci façon bu nekk nag xam naa bu ko defee dama koy jox rek mu daal di dugg nuyoo présenté wu sërite bi nga xam ni indil na leen ko incha allahu rek ñu daal ciy soog a mën a commencé ci liggéey bi sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara alhamdulilah auzu billahi min asheytaan rajim bismillahi rahmaani rahim yasir lahum bihi la si tansara fa kullu ma yasartuhu tayassara ñoo ngi ziyaare mbokki jullit di mbokki taalibe yi di jiital ci nuyoo bi kilifa diine yi nga xam ni ñoom ñoo ngànk réew mi ci kaaraange ak ñaan wallaay ak di dundal islam bi ba nit ñi seen xel fu ñu toll rek mu mën a dal waaye di ci jiital Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basiir ndeysaan xalifatu am di koy ñaanal sunu boroom yàggal ko fi te wéral ko wallaay ndeysaan waaye nag noonu la ñuy ziyaare Serigne Mbaye Sy Mansour mu tedd mu baax mi di koy ñaanal moom it sunu boroom gën koo wéral amiin te yàggalee cëram mboolem koo xam ne rek kilifa diine nga te nekk ci réew mi waaw ñu ngi leen di ziyaare ñëpp wallaay ndeysaan di ñaan sunu boroom gën a dolli ci réew mi jàmm amiin ak sutur ak tawfiix amiin yaa rabbal alamin di ziyaare mbokk yi ni seetaan yëpp nag ci àdduna bi xam naa diaspora bi ak ñu ci bari wallaay képp ku yëg ni alkarim mu ngi dem ci jotaay deme nii yaa ngi koy topp kon ñu ngi ziyaare waa kër gi ñu fi fekk di Jamaa TV di jiital ci nuyoo bi borom kër gi di la ci taftal oustaz tey rafetlu jotaay bi kon bu ko defee rek seen mbokk
seen xarit seen doom alkarim jaamu Serigne Saliou laa ilaha illallah ndeysaan moo leen di nuyu wax dëgg fa yàlla jóge ba ngaay ak mboolem mbokki taalibe yi nga xam ne rek ñu ngi ànd ak ñun jotaay bi waaye nag bu ko defee rek comme li nga xam ni nga ko waxee dañ lay bàyyi rek nga gën a xóotal ci jotaay bi luñ gën a dem rek bu ko defee daneen gën a leeral sababu jotaay bi incha allah wallahi ndeysaan jërëjëf tabaarkalla macha allah alkarim jaamu Serigne Saliou nuyoo bi am na solo te matale na ndeysaan te ëmb na lu bëree bëri ndeysaan ñu bëri ñoo ngi taaxirlu ndeysaan waaye nag incha allahu bul toxal sag déglu bul toxal sag seetaan yow mi bëgg a jëriñu incha allahu tey na nga fexe ba am bik ak fooy incha allah ndeysaan xam nga sunu borom subhanahu wa taala moo digle ñaan sallallahu alayhi wa sallama am na fu mu ni addu'a silaaxul mu'min mu ni ñaan mooy armu jullit dëgg la ñaan mooy ngànnaayu jullit yàlla sunu boroom ni man ku ma ñaanul ma mer la dëgg la ni te bu ngeen ma laajet ma jox la ad'uuni astajib lakum ndeysaan laaj leen ma astajib lakum ma jox leen li ngeen bëgg dëgg la te ñaan bokk ci jaamu yàlla yi jaamu yàlla bu wér la dëgg la ñaan imaam jaamu yàlla bu wér la ndeysaan wér na jaamu yàlla bu wér la man nag léeg-léeg ci sama gis-gis sama jàngat waaw ma ni même nasaraan bi tubaab bi comme mooy jël comprimé wala lu mu doon am lu mu ci liggéey waaw ba loola faj ci sa soxla kon yaakaar naa ni alquran wala leneen du mat a wax wallahi mata na lépp rek mata na lépp moom alquran wallahi ndax waxi suñ boroom la te suñ boroom moo sàkk mbindeef yépp waaw waaye tànn sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu gën ci jaam ñépp te ku ne xam ne yonent bi waaw sallallahu alayhi wa sallam ndeysaan mbooleem ay digleem jaamu yàlla te it daan na sàkku képp koo xam ne ab jullit nga nga am aajo bu mu mën di doon waaw waaye ngala na nga xam ne ab jullit nga te jullit bu ñu waxee ab jullit nga soxla am yitte waaye da ngay nekk ci la war waaye te ñaan suñu borom am ndimbal sëriñ bi ndimbalul yàlla mooy lépp dëgg ju dëgg naa dëgg kon nit ki munta am ndimbalul suñu borom te ñaanu ko yàlla kon ñaan day nekk bunt boo xam ni munta ñàkk ci doomu aadama bi ndax yàlla wax nga ko léegi moo nu sàkk moo fi wàcc xéwalam yi waaw te xéwali bi mu koy wàccee daanaka ñun jaam ñi ñoo tax wallaay ndax wala xad karamnaa bani aadama mbooleem rek lu yàlla sàkk doomu aadama yi moo ko ci gënal dëgg ju wér kon nag jaam ñi képp koo xam ni am nga aajo ak yitte na nga yeesal sa pas-pas ak sell ak gëm suñu boroom doyloo ko nungoo jaamu yàlla tey tuub te xam ni mboolem soxla yi boo ko ñaanee suñu boroom rek mu may la ko waaw te damay bëgg sax nit ki mu gëm ni ñaan lu am la mais imaam nag am na ñu ko gëmul man loolu moo ma xaw jaaxal xam nga suñu boroom dañuy wax ni ab jaam sax bu dee ñaan yàlla waaw bu nëppee fa mu koy ñaanee ba ni amin ya rabbal alamin da cee war a teg alhamdulillahi rabbil alamin gëm ni li muy ñaan yàlla may nag ko comme que yàlla moo ñu sàkk ñu ñaan ko kon ñaan am na dëgg la kon ñi nga xam ne nag ñoo ngi am ay aajo ku ne xam na jamono jaxasoo na soxla yi nañ koy ñaan suñu boroom doomu aadama matul yàlla mooy ki nga xam ni moo matale lépp dëgg la kon ki nga xam ni moo matale lépp kooku moo am lépp wallaay ndeysaan ñi matul na ni ñaan ki nga xam ni moo matale lépp mu leen di ñaan mu leen di may ndeysaan kon nan am pas-pas da xam ni ñaan lu am la waaw nañuy ñaan yàlla rek ndeysaan ko defee aaji yëpp faju incha allah fa tabarkàlla ndeysaan macha allah al imam xam naa nit ñi liñ gën a yittewoo dëgg nag waaw muy jamono bi ni mu méttee ndeysaan da ngay gis ko jàng ba yor ay diplôme mel ni ñu naa ko dangaa tëju xaw ma dëgg la
wala nga gis ko ubbi boutique am munu am njarle njarata dëgg la waaw waaw léegi nag est-ce que am na ci biir alquran waaw wala même bu dul ci alquran ci loo xam ni mën na dimbali jaam bi pour mu ubbeeku ankay ndax man am naa yaakaar ni buntu ni ñu koy tëjee nga jël caabi dugal ci biir waaw ubbi buntu bi ubbeeku am naa yaakaar ni moom it ñaan noonu lay def ci nit dëgg la ndax ñi koy jàmbat bare na day dal jigéen ñi dëgg yaa gis jigéen ñoo xam ni mënunoo am boroom kër dëgg la muy tëju góor gu munta am soxna ngir tëju dëgg la ku munta amum xëy ngir tëju dëgg la est-ce que sunu borom subhanahu wa taala yow baaxee na la ci loo xam ne mën nga koo dimbali jaam yi yi ñuy diglu di nu seetaan ankay nga ni kat lii kat ubbikaay la daal masalan dëgg la waaye nag oustaz waaw da ngaa wax lu am solo ci tolluwaay jamono ak jaami suñu borom yi nit ñi yittewoo ndimbal waaye li ma wax léegi rek képp koo xam ne saxoo nga ñaan ndimbalul suñu borom waaw suñu borom di la dëkkee may ci xewlam wax nga ko léegi jamono ji wax nga ponk yu bari yoo xam ni képp koo xam nit nga rek dañ ni am natt du mën a ñàkk ci doomu adama waaw waaye nag yàlla dafa dogal nit ki ginnaaw bu la yàlla tegee am natt ndax dañ ni nit ki doomu adama mënut a matale lépp ndax kii day am alal waaw ñàkk wér-gi-yaram dëgg ju wér waaye kii day am wér-gi-yaram te suñu boroom du ko jox am kon jaam ñi dañoo wute ci ay may waaw laay ndeysaan may yooyu nag suñu boroom da cee tànn ñoo xam ni xamal na leen as tuut ci xam-xam lu nu jàng gëstu ko ci mag ñi ak waxi suñu boroom ji ñu xam ko ci ni lii kat bu ko nit ki defee donte aajo la am wa ilaa mu doon am jàngoro di ko sooxaale tey ji bu déggee oustaz wax ko dana ci mën a jariñu wallaay ndeysaan kon loolu danañ ci ñëw waaye nag dama bëgg ñu waxtaan ci njariñ li ndax ku ne xam na ni aajo wallaay dafa bari ponk yoo xam ne lu ci nekk rek mën na ca dara buñ demee ci wàllu sarax waaw oustaz sarax lu doy waar a ngi noonu est-ce que xam nga ne jaam bi dana toll foo xam ni jafe-jafe dana ko bari le loolu wa ilaa mu toll ci jamono boo xam ni fonk sarax moo tax mu waroon a ak jafe-jafe suñ borom fegal ko loolu déedéet kay waaw gisaa nga léegi-léegi nit ki nekk ci ay jafe-jafe waaw ba ci yàgg mu dem tuubal suñu boroom jël aw ñam wala ci alalam ñaan ci yàlla toroxlu génn jox ko ab jullit yéen ci ab sarax suñu boroom teral ko kon sarax wallaay imaam day dolli waaw ay tawfiix moom sarax te it day ful sa teraanga ndax dañ ni ab jullit boo ko teralee rek waaw suñu boroom moo ëpp ak fay te bu la fayee rek nga xam ne teraanga jooju moo gën a yaatu wallaay ndeysaan kon dana ñëw ci wàllu sarax kon noonu ñu ko présenté waaw wax sarax mbooleem lu muy def ci jaam ñi insha allahu taala danañ ko yaatal wax ci ay sarax yoo xam ni képp koo xam ne yaa ngi ci ligne bi rek yow bul jug bul déplacé woon na nga toog te xam ne dañ fi joxe ay njariñi sarax yoo xam ni bépp aajo bu doomu aadama bi am bu ko defee dana ci gis ay résultats yu mucc ayib te bu dee ci wàllu seet xëy na temps bi sax duñu ko may waaye nag danañ jox ay ponk yoo xam ni nit ñi dañ ko mën a jariñoo ba xam ni suñu boroom moo sàkk jaam ñi am ci ñoom ñoo xam daf leen a may ngir ñu mën a dimbalantee wallaay ndeysaan ndax yow yàlla dafa dogal bi la suñu boroom dimbali wàccul nga gis ko dëgg ju yor wallaay dëgg wala dëgg téeméeri dëgg nga wax kon nit ñi nañu fonk doomu aadama yi xam ne ku ci nekk rek am na lu ko suñu boroom may wallaay ndeysaan wallaay waaye ñun nag li ñu suñu boroom may moo xam ñu sant ci yàlla nag mboolem luñ ci xam rek danañ ko séddoo ak nit ñi ndeysaan te xam ne jullit mooy mbokkam lépp loo xam ne xam na ko ci ay njariñ ngala na ko ci dimbali wallaay ndeysaan kon danañ ñëw ci wàllu seet buñ ci nëppeet ku ne xam na ni
borom kurus yi sa kurus gu rafet kii macha allah. ndeysaan xam naa sax ñu mel ni yow. ak ñeneen ñi ñu ngi tëwoo loo xam ne ñoom buñ ko jëndee rek. ñu ngi ci jaamu yàlla waaye. waaw ñu ngi ciy wut loo xam ne dañ koy zikkar ngir di seen barkeeg seen hijaaba. ak xewal yi di gën a dolliku. dëgg la. ndax bari na waaye loo xam ni. waaw feeg yaa ngi koy zikkar. di ci ñaan yàlla. da ngay yëkkatiku. imaam de man war nga maa jox loolu kon. waaw ndax. tudd nga léegi koo xam ni. dafay nekk ci bërëb. di fa liggéey. te bëgg fa ak kawe. wala moo xam ku sañ ci bërëb. te bëgg bërëb ba faaw mbooleem ay moroomam. loolu suñu borom may na ci. loo xam ne képp koo xam ne def nga ko. wallaay ndeysaan. képp koo xam ne yaa ngi nekkandoo ak moom ci bërëb di liggéey. incha allahu rabbi da nga ko fa ëpp daraja. te da nga ko fa sut. waaye loolu lépp nag ci kaw rek nga jaar ci aw yoon. moom daal. ñetti ponk yooyu nga xam ni. waaw présenté nañ ko. bi ci des. dañ koy présenté bàyyi la nga doxal lépp loo xam ne rek. wax nga ko ci boo buñ demee ba waxtaan yi gën a kii. bala ñoo tëj. ñu baaxee jaam ñi ay zekkar yoo xam ni. buñ ko jëfandikoo rek suñu borom. den dolli ay tawféex. bi ci des nag mooy wàllu. noob. wàllu noob waaw. imaam ku ne xam na ni. waaw noob ci boppam waaw danaa koy faral dégg. noob mooy. jubóole. mooy jubóole. ak jubóole waaw. ñaari liggéeykat wala. maanaam ñaari soxna ak borom këram. waaw. yooyu yëpp ak noob lay nekk. waaw foo fekk koo xam ni. tey jii nit waajuram dana ko jur. jafe-jafe àdduna. ak seytaane man jaar seen diggante. ba ak réeroo am ca. boobaa sunu borom may nañu loo xam ni. buñ ko ca defee. ak juboo day daal di am. ku ne xam ne ni sëy jaamu yàlla la. waaw bu wér. te nit ki nga nekk ak sa borom kër wala nga nekk ak sa soxna. imaam loolu jàmm daf caa am solo. nga la njaboot gi ci juddu. wala njaboot gi nekk ci seen wet. di gis seenu doxalin. te wax na ni doom ju nekk lépp lu mu gis ay waajuram. waaw yare ko wala ñu koy doxalee rek. loolu day nekk nàmpatal ci moom. ba tax na réeroo gi am ci diggante borom kër yi ak soxna yi. war nañ cee jug saafara ko. bu dul dara ñu def ko ngir ak jaamu yàlla. wallaahi waaw ak seenu njaboot. wallaahi ndeysaan. bari na waaye tamit nga gis ñaari nit di ànd. di séq ab liggéey. di jariñante. ustaas war caa jariñu. keneen war caa jariñu. nit jaar fa yàq ko. kooku yàqul leen ñoom kese. yàqal na mboolem ay doomu aadama yoo xam ni. wallaahi ndeysaan. seen wërsëg moo nga ca woon. kon bu ñu waxee nopp. léegi-léegi nit ñi dégg ko ci yeneen anam. waaye man damaa jàpp ni nopp ak boole képp koo xam ne yaa ngi koy def. da nga ko war a def ci siraatal mustaqim. ci loo xam ni. aaje woon na ko def man moom personnellement. damay wax ni wàllu nopp li ma ci yor di ko liggéey. waaw dafa xaw a doy waar. dafa yéeme trop. ndax am na lu ñu ciy liggéey loo xam ni. waaw buñ ko defee. koo xam ne rek amoon nga ak yàqoo sa borom kër wala sa soxna. ñetti fan insha allahu taala. ak juboo dana am ak soppante goo xam ni ñetti fan. macha allah. sunu borom mën na lu ëpp loolu. dëgg ji wallaahi ndeysaan waaw. te def na ko ci mbindam mi alxuraanu karim. wallaahi maa farat naa fii kitaab min shay'in alxuraan nee na bàyyi wu ma dara ndeysaan. loolee nag am na ci loo xam ni. nit ki bu xuloo ak borom këram wala mu xuloo ak soxnaam. waaw buñ ko ci defee. waaw. parce que da nga indi point bu am doole muy sarax da nga ci doon wax. waaw. doonu ci jàppale tuuti den ñëw ci nopp gi. waaw. parce que message yi ak ñu wane ni daal surtout sarax moom. waaw nit ñi daal bëgg nañoo kii ndax nee nga léegi sarax dina ubbi wërsëg. ndeysaan nee nga sarax nangam. dëgg la mais est-ce que imam amul nit ñi loo xam ne loolu la war a sarax wala déet. waaw loolu am na. ndax da ngay gis doomu aadama bi. léegi mag ñi di ko tënk ci wàllu xam-xam yoo xam ni. da ngay dégg lu ci mel ni ngelaw. waaw ak ndox. ak suuf. ak safara wallaay ndeysaan. ñu koy wax naari yu. waaw mooy safara. di ko wax xawaay yi mooy. ngelaw wallaay ndeysaan. turaab yi. mooy suuf si. maa yi. mooy ndox mi. lu ci nekk rek doomu aadama bi am na taxawaay. bu mu ci taxawee.
léegi oustaz tabixam mën naa nekk sawara wala mu nekk ndox voilà wala mu nekk ngelaw wala mu nekk suuf si kon kooka bu boobaa am na ab sarax boo xam ni war na koo mën a génn saraxe ko macha allah loolu nag imaam kon bu mu la déggee waaw nit ki bala nga ko mën a ñaanal waaw il faut nga xam ni kii tabiaam lan la loolu ndax ngelaw la wala ndox la waaw wala safara la wala suuf la tant que xamoo loolu mënoo koo ñaanal parce que mënoo xam biddéewam waaw parce que macha allah imaam parce que waaye nag loolu tamit dafa am waaye am na sarax yoo xam ni dafa globaliser aajo am na sarax yoo xam ni aajo moo ko tax a jug waaw maanaam mooy koo xam ni si aajo boo xam ni am na ko rek imaam am na sarax yoo xam ne bu ko defee insha allahu taala suñu borom dana faj aajoom loolu nag bari na ci wallaay waaye comme que da nga cee cof tuuti ci thème bi rek te xam na ni indi gi ñu fi indi doonte matawuñ ni ko ndax ay nit yu xeebu lañ macha allah macha allah waaye damay profité di wax ci jotaay yi nga xam ni dama ciy faral di dem di wax ni nit ñi ñun promo indiwuñu ci télé yi koomum àdduna indiwuñu ci ndax dañuy wax ni bu fekkee lu ci nekk rek ñu ngi jaamu yàlla di liggéey di ñafe li ñu suñu borom may ñu doyloo ko loolu waral nag ñu ci bari ci àdduna bi ku nekk rek di ñu woo ngir bëgg foo nekk rek di ñu safoo suñu jëmm wallaay ñu fay yaatal parole yu mel nii ngir nit ñi jariñoo ko loolu nag ñu ngi la ci sant di la gërëm amaana sag tabe ak sag mbaax ak sag laa biir ak xam-xam bu sell bi nekk ci yow nga di ko jàngale kuy mag ak tuut tànk moo tax nga xam wàccuwaay doomu aadama xam ni jamono fi mu toll yéen borom xam-xam da ngeen koy xam nga xam ne nit ñi dañuy yittewoo loolu nga andi ñu fi rek ñun ñi nga xam ni donte matiwoon ko waaye bëgg nga dimbali jaami rek li nu ci xam rek ñu séddoo ko ak jaam yi ndeysaan ndax ku ci nekk alal boo bëggee mu barkeel da nga koy séddoo jaamu yàlla yi alal ndax xaalis waaw duñ ko taal duñ ko lekk dañuy génn dem faj ci aajo am soxla faj ko ci kon alal ak xam-xam ki nga xam ne suñ borom dénk nag ko na ko séddoog jaam ñi dëgg la ndax lu ci nekk rek boo dëddoo àdduna lu mu bari bari da nga ko fi bàyyi kon ngala bi nga fi nekk séddoo ko ak ñoom ku nekk rek jariñu ci loolu nag tey moo taxoon rek jataay bi xam naa sax mbaax waaye de képp koo xam ne yaa ngi seetaan na nga nekk ci ligne bi te am ak teewlu ku ci nekk rek loo aaju boo am sa xol dana sedd den ci joxe loo xam ne boo ko defee ndeysaan incha allah dina la jëriñ allahu akbar sëñ Karim jaamu sëñ Saliou incha allah macha allah ndeysaan macha allah mi ngi oyof toy ci zahir te dis gann ci baatin waaye nag arab moo koy wax faqidu say in la yonti nit mënul joxe lu mu amul mbaaxam ak salliteem ak fooram ak xam-xamam ak yàgg dimbali jaam yi moo tax même seede yi mi seede ci ñun sax mbaaxam la rek ak woyofam dafa fees dell nag ak xam-xamu baatin benn jàngi na ko donn na koot te ndono dafa foor rawatina ndono ma indi ci benn xissa bu ndaw tuuti rek ne xam naa ni yàkkamti ngeen pour mu indi leen ndax mi ngeek ay points yu mu téye am na lu mu leen jox tuuti ci sarax dina am lu mu leen maye ci ubbikaay loo xam ne képp ku bëgg ubbeeku dina am lu mu maye ci lu mel ni noob ci yu bari daal xam naa ni insha allah mais pour wax rek ne xam-xam ndono dafa foor ndono waaw dafa foor ndeysaan ndax yow da nga boole ñaar benn da nga gëstu ci mu jaral la nga génn dem fu ne dëgg la ngir xam-xam waaw foofu dañ ci tàbbal tuuti sax ñëw ci leeral ku ne xam na ni ñun ku nu xam xam ni sunu maam El Hadji mu sekk mu baax ma ndeysaan nekkoon wàllu yàlla wu wér wallaay ngir ak pas-pasam ak jaamu yàlla ak ndimbalal suñu borom ku ko musaana fekk ca dëkk ba nga xam ne fa la nekkoon ñu koy wax Léona Mbaye xam ni góor dëgg ngi ni toog wallaay mu nekkoon koo xam ni waxuma la sax koo xam ni dangaa bokk ci aw askanam muy sa maam waaye koo xam ne rek maanaam yërmande ak baatin gi ci ngi nekkoon ci moom
bu ne la jàkk bët rek aha boo amee pas-pas boo génnee yow war ngaa mën a faj aajo wala nga dimbali nit. dëgg ju wér. yàlla dogal nag ñu yaroo ci keppaaram muy sunu maam jur sunu waajur ñu daan gis ay jeexantel yu bari yoo xam ni daan nañ ko jàng ci moom di ko def waaye nag ñu téye ko ndax dañ ni la ci maam sëta koy jël sëta koy jël. waaw laay dégg naa ñu koy wax ndeysaan. bir na ni loolu nag moom du lu ñuy wax sax ci ay télé kii am na ci loo xam nag moom nit ki day toog ñu waxtaane ko waxtaanu biir waaye lu ñu ciy jëf la di ko def di ci dimbali nit ñi waaye nag lu ci bari duñ ko leeral ndax lu ci bari daal baatin moo ko lal. wallaay waaw waaw. kon loolu moom dama bëgg sax ñu leeral rek foo xam ne jaar na fa jàng xam-xam rek ñu leeral ci rek te bàyyi loolu ndax buñ ci kiyee xam naa leeral bi am na solo. waaw ndax xam naa buñ ci ñëwee moom li ma sédd ci moom xaal ji damay dikkal moo tax moom ma cof ci moom rek ngir présenté ko wallaay ndeysaan nit ñi xam ko waaye Mamoud Seck waaw gannaaw ban jaaree ci moom mu xamal ñu ni xam loo gis doon am na ci solo waaye nit ki lu muy def da koy xam ndax boo ñëw ni jox la mbir waaw ñu wax la ab dëkk ni la yoon sàngam sàngam moo fay jaar nga dem fa di fa sàkku dara waaye nag kala wax ni la foofa la daf laa yebal la ci des boo demee ba àgg pas-pas dëgg la ak farlu dëgg mooy tax wallaay ndeysaan nga mën faa amee dara wallaay ndeysaan kala yebal da laa bëgg dimbali dëgg la waaye boo demee sax njàmbaar ak ñaan ndimbalul yàlla mooy tax loo fa jëlee nga mën ko faa jëlee maa ngi ciy nuyu à partage dëkk bu ñuy wax Buñaadu kooku dëkk la boo xam ne moo ngi ca Casamance nekk ca ginnaaw Carrefour Diaroumbe ñu jaar fa ci gëstu fa xam-xam suñu kilifa yu baax yoo xam ni ku ñuy wax bu njaa ak suñ Dramé yi ak bu njaa famille boobu nga xam ne ñu yàlla may lañ ñu jaar ci seeni loxo gëstu fa wàllu xam-xam wallaay ndeysaan ba nu fa jógee dem nañ Gàmbi ci ay dëkk yi fasanti ko yoo xam ni buñ koy lim duñ fa jógee ba nu fa jógee ñu dem gànnaar ku ne xam na gànnaar dëkkub xam-xam la dëkk la boo xam ne képp koo xam ne aajow nga xam dara waaw ci lislaam ak lu mu mën di doon boo demee sunu borom màññi leen ca waaye dëkk réew mi ñu nekkit bari borom xam-xam yoo xam ni fu ñu ci jaar rek muy Tuubaa ak feneen Tiwaawan xam-xam daal maanaam ci gàttal ñun waaw ban jógee ci daara ja ba nit ñu toll rek waaw ñoo ngi ci géew bi rek di ngir am luñ dimbalee jàll wallaay ndeysaan loolu nag dañ koy présenté ngir ñu ni seetaan xam ni dimbal leen képp moo tax ñu ñëw fi waaye ñun sant nañ suñu borom wallaay ndeysaan waaw dëkk yooyu nag ñu jaar fa am nañ fa meññete ci xam-xam mboolem lañu fa am nag mayuñu ko suñu bopp waaye suñu borom moo nu ko may loolu nag dañoo ñëw tey jii ngir fas yéene koo partager ak doomu aadama yi dëgg la parce que ndax ku nu xam-xam ni ñu ngi yëngu ci ren yoo xam ni dëgg ju wér suñu borom mu ngi dimbali ci koomu adduna mi dëgg la wallaay ndeysaan ñu ngi ci tànt yi bu ñu duggee nit ñi di jooy wallaay waaw duñu jox seen alal dëgg ju wér ngir yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu sax dinaa ci maye Ahmad Bamba waaw dinaa ci maye ay ci jullu ci yonent bi martaba yi mën a may doomu aadama daa ay xéwal ak i xéwal yu bari sax kay imaam kay boobu bul ko waaj loolu kay danga koy daal di kit moom julli ci yonent bi oustaz xam nga ni képp koy julli ci yonent bi sa dund day am ay tomb ci leer yu bari allahu akbar da ngay dem ba sa aajo boo amee aajo bala ngaa dem ci oustaz di kuddis suñu borom faj sa aajo ngir daraje yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir julli ci yonent bi ak màggam ak ni mu toll kon mbokk yi ñuy seetaan dinaa ci joxe secret boo xam ni sax xanaa dama koy baaxee def ko kado képp koo xam ni waaw yaa ngi yëngu ci dara moo xam nga bëgg ca ak yëkkatiku wala ay xéewal muy am koom waaw ak barke foo tourné nit ñi sopp la waaye nag nga am kaaraange del julli ci yonent bi sallallahu ala muhammadin sallallahu ala muhammad allahu akbar oustaz mais am na lim wala
waaw loolu dafa am ay lim nag. am na ay lim. am na ay naafila. am na ci loo xam ni. nit ki bu ko dee def. moo xam am na waxtu mu koy jàpp. waaye julli ci Yonent bi dañuy wax ni màgg na màgg goo xam ni. amul waxtu. jamono joog laame rek la maam borom Tuubaa waxoon. wallaahu yansuruni. wal xalbu tatba'uni. wallaay. fil bahri wal bahri saa. nafsin bila darari. wallaay mu ni wallaahu yàlla yansuruni moo may dimbali. waaw. wal xalbu tatba'uni. waa xol bi mi ngi may topp. fil bahri wal bahri saa. ci géej géeg fil bahri. wal bahri saa nafsin bila darari. ci géej gi yëpp ak ci loo xam ne du benn lor daal. voilà maam moom day wax ni mboolem li ko suñu borom cëralee. ak jëmmam. njariñ la. lu àndul ak loraange. moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi wa sallam maam borom Tuubaa moo wax loolu. waaye yonent bi dëgg la yonent bi. damaa jël aaya bi rek ngir jàngale ci. waaw ñu xam ne yonent bi ku màgg la. kenn la. kenn gi ko suñu boroom kennal. moo waral turam woowu. bari ay kéemtaan. turu yonent bi. sallallahu ala muhammad googu may wax. moo tax mu bari ay kéemtaan. bokk na ci koo xam ni. dafa nekk ci place maanaam bërëb. di liggéey wala muy jaay. wala mu am aajo di yootu dara wala mu dem ci entreprise yi. di fa def dara. waaye nag li ci gën a efficace mooy ki nga xam dafa toog ci bërëb. maanaam ci makkaan. waaw. kooku bu defee waxtu wu xëyee. mu def sallallahu ala muhammad. 1787. 1787 note boobu imaam man dama koy jël. waaw 1787. sallallahu ala muhammadin. noonu la koy defee. wallaay ndeysaan waaw. képp koo xam ne yaa ngi ci makkaan. di ko zikkar. suñu borom dana yëkkati makkaan ma. yow ma koy zikkar dana la fa jox ay xéewal. ndeysaan yow mën a jëfandikoo. salaatu googu. waaye googu julli ci Yonent bi am na doole. waaw loolu buñ ciy wax. duñu fi jóge. képp koo xam ne tamit lim boobu bari na. te sa liggéey mayew ko. ak sa jot. ustaas nga koy def. 368. 368. 368 sallallahu ala muhammad. képp koo xam ne saxal na ko. suñu borom dina la teral àdduna ak àllaaxira. ci kàttanu suñu borom. ñu bari ñoo ngi jël fooy di def comme nii may def wallaay ndeysaan. waaw na ko ñëpp jël ndax yonent bi dafa màgg ustaas. wallaay. yonent bi. wallaay ndeysaan. yonent bi dafa màgg. keneen la. kooku. suñu borom tànn gi mu ko tànn. def ko mu gën ci mbindeef yi. waaye moo tax mu tànn turam yi bu ko nit ñi tudd. di am teraanga. di belli seen xol yi di leer. julli ci Yonent bi dana may jàmm bi loo xam ni. ustaas boo nee jàkk nit. waaw léegi-léeg nga dem ci jotaay. gis nit di ko xool. di ko xool. sopp ko lool te musu koo gis. te doo xam lu ko sabab. fekk na martaba jooju mu am ak cofeel googu. ak bayre boobu. waaw julli ci Yonent bi moo ko may. loolu wallaahi al azim. mën naa yóbbu nit fu ne. te képp koo xam ni da nga koy def. teraanga ji di am àdduna. suñu borom da lay teral àdduna. ak àllaaxira. waaw wallaahi ndeysaan. kon julli ci Yonent bi. moo xam salaatu goo ci jublu rek. te man ko. waaw na nga koy def. kon lim boobu ñu joxe. muy sallallahu ala muhammad. na ko nit ñi di liggéey. 1787. waaw. sinon 368. waaw. ndeysaan. wala képp koo xam ne mën nga ko. nga jël 1782. di ko liggéey. moom it lim la boo xam ne lim bu ci doy waar la. te lu gaaw ci aaju la. képp koo xam ne yaa ngi koy def. waaw 1782. sunu borom da lay jox ay xéewal. loolu nag. ndeysaan. moom Yonent bi moo ñu toll. wallaay ndeysaan. Yonent bi mboolem lu fi baax. moom la. sunu borom dañu ko innaka laalaa xulliqin aziim. wallaay ndeysaan. kooku mooy Moustapha. mooy Taaha. waaw waaw. waaye kat dinaa ko xayrul anbiyaa yi. imaamal mursalina. ndeysaan moo jiite yonent yi. kooku kulluhum. ndeysaan bilaay. mooy kooku mooy waaja. waaw waaw. moo tax. loolu dana sëkk na ko jaam ñi.
jël di ko jëfandikoo. macha allah. incha allahu taala. Serigne Karim jaamu Sëñ Saaliwu. joxeti nga fi xam-xam. kado boo xam ni ndeysaan. oustaz am na ñoo xam ni. waaw. ñu ngi wax naa ko bëgg woote. am na ñuy demandé loolu. waaw. waaw. ligne bi mi ngi ñu affiché. ndax xam naa. moo xam ci YouTube bi wala ci même télé bi ku ko amaat direct. waaw ndax xam naa ki koy seetaan ni mën na woote. xam naa diaspora bi. ñoom dañu. waaye si ngeen affiché numéro bi rek am na ñu koy woo. waaw kii si ñu ngoon rappelé na ko. ndax wàllu diaspora 78. ñoom dañ may topp. 116. 82. 38. incha allah. ndeysaan ñi bëgg a ànd ak ñun émission bi rek. ci sëñ Karim jaamu Serigne Salih Mbacke ndeysaan borom xel koom bëgg a ànd ak ñun 78 116 82 38 ndeysaan boo fëggee ñu ubbil la. ndeysaan waaw. kon oustaz. xanaa rek ñu jàll ci. istixfaar. istixfaar. fa xultu. astaghfiru rabbakum summa tuubu ilayhi wallahi ndeysaan yursilu samaya alaykum midraaran wa yumdidukum bi amwaalin wa baniina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran. loolu la yàllaa ko wax sunu borom subhaanahu wa taala te waxam du deñ. imaam loolu. danaa ci joxe secret bu doy waar. waaye nag nit damaa bëgg nit ñi. ñu dugg si wane feeñal seen mbégte. wallaay waaw loolu jaadu. ndax bëgg naa daal lii may wax. ñu xam ni sunu boroom. jël na lépp doxañ ko ci alxuraanul karim. waaw. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Oustaz maa ngi lay siyaar. mbokk mi kazalika. maam Thierno Wakam. maam Thierno Wakam. waaw maa ngi lay siyaar di siyaar sa gan googu. ndeysaan macha allah. émission bi neex na lool. naa la jox gan gi nga nuyoo ak moom gan gi tafadal. nee na maam Thierno Wakam. sëñ maam Thierno émission bi neex na lool. ñu ngi koy teewlu. ñu ngi lay ziar bu baax. ñu ngi koy teewlu Moussa ñu ngi lay siyaar. alhamdulilah alkarim. loolu muy def jaamu yàlla gënu koo kawe. dëgg la. ndax daanaka ne ay yu am solo la fi joxe nit ñi di ko jëriñoo. wallaay. ndeysaan. mën naa ni mën na nu mu tudd sëriñ asraar kat nit amul ak fayam. daanaka ne ak neexal rek da nga koy lii rek. wallaay ndeysaan da ngay jéem a dugg ci lii bi waaye ak fayam amul. wallaay ndeysaan. ndax yooyu mu la doon jox yooyu muy joxe noonu daanaka ne soo ko doon wuti ci nit. bu njëkk mag ñi bala ma koy am. daanoon dox lu mat ay kilomètres. wallaay. waaye loolu lépp ci mbaax la man kooku xam naa ko yooyu mu joxe. mat naa ci seede ndax moom xam na ci dara. dëgg la ndeysaan ndeysaan. te yow oustaz yow xam nga ne man dama wax lu ma gëmul. lu leer wallaay. dëgg la. wallaay na sim loolu moom man kenn jëru lu ma wax loo xamante ni du dëgg. dëgg la. man moom xam na ci dara jox na ma loo xamante ni maa ngi ci sant bu baax a baax. ndeysaan ndeysaan. kon nag loolu mu la jox man mit war na ma cee jox. wallaay. dina la jox yow waayam nga dina la jox. kon nag bu paree na ma ci jox. dina la jox. te lépp lu mu lay jox yëpp génn ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam. wallaay waaw waaw. maa ngi dégg sànq génn ku sakkan ki. waaye kooku julli adduna bi ñëpp mën nañ cee jaroon taru xaajal. wallaay ndeysaan ndeysaan. waaw. ay naa bàyyi yeneen mbokk dugg maa ngi koy teewlu. ndeysaan. ndeysaan. jërëjëf. mbokk mi ñu ngi koy jaare. ndeysaan moom mooy li may wax rek. boo tuddee yonent bi. xool yëpp jóg ku nekk di feeñal sa pas-pas. waaye nag xéwale mi moo toll noonu. waaw. waaye na ñëpp gën a farlu tam pas-pas ni moom. ndax ku dégg pas-pas bi mu waxee. waaw lay. xam ni farlu na ci lu baax. te lu baax. waaw muy suut am aajo ñaan ko sunu borom. salaamaaleykum wa rahmatulah. salaamaaleykum wa rahmatulah. waaleykum salaam wa rahmatulah. Oustaz Mbaye. mbokk mi noo tudd ak fooy wootee. kii de Ibrahima Seck lañ ko wax ne ci macha allah. nijaay Ibrahima Seck Wakam. commerçant marché Wakam. wallaay wallaay ziar suñu doom jooju nga toogal. ndeysaan. ñu leen ziar ñu ngi teewlu émission bi. di ci am kontante. wallaay ndeysaan. di ci am mbég bu baax a baax. amiin. di ci sant yàlla bu baax a baax. wallaay ndeysaan. ndax it loolu bu ngeen toogee du mu di waxtaan ci xam-xam.
ku gëstu seen i maam wala seen i baay di ko leen xam loolu du doon lu bees ci moom du doon loo xam lu leen di jaaxal la lu ngeen donn la ngeen donn la wallaay ndeysaan waaw kon ñu ngi leen di siyaar taxabalaaw la na way di ñaan dégg gi di dégg di ko teewlu yàlla nañu ci gën a dégg lu ñu jariñoo allahumma amin xam-xam rek fi ji wallaay ndeysaan ñu siyaar suñu doom bi Diouf Moustapha Seck ndeysaan moom suñu waajur la siyaar yi mu suñu jabaat jëmm ji suñu waajur la wallaay ndeysaan ba ñu ñu dugg ci lu mel nii waaye xam-xam bi moom dëgg la lu ñu xat-xat ak lu ñu tënk-tënk rek dañ ci dugg siyaar lañu wallaay ndeysaan waaw ñaan yal na yàlla sa borom dëgëral leen allahumma amin ndeysaan waaw li ci génn lépp nekk njëriñ allahumma amin bu baax a baax allahumma amin dañoo fekk tëdd rek waaye dugg bi ko waroon naa gën a yaatu siyaar ngeen bu baax a baax wallaay ndeysaan naa la jox nga nuyoog Serigne Moustapha Seck nga di sa doom la ndeysaan waaw ndeysaan ñu ngi lay ziar bu baax moom suñu waajur la waaye ku dégg kàddu gi xam ne ku am pas-pas bu sell la wallaay ndeysaan ndax xol bu rafet moom rek moo mën a jëriñ doomu aadama yow ma laa yanfa'u maalun wala banuuna illaa man ataa bi qalbin salimin wallaay ndeysaan wallaay ndeysaan suñu borom nee na doomu aadama du alal du teraanga du amul lu koy jëriñ lu dul xol bu set bu jot wallaay ndeysaan moom mii loolu la ko suñu borom defal wallaay ndeysaan muy waajur woo xam ne xam-xam bii moo nu ko ëppale foofu waaw téeméeri dëgg wax loolu laa doon bëgg a wax wallaay ndeysaan te it mu boole ko ak sell li gën a jafe boo ne jàkk jëmm ji xam ne daa sell day tudd yàlla waaw day ñaan suñu borom te ñëwee alxuraan wala foo ko fekk mi ngi toog yor jukki alxuraan kon ñu ngi koy ñaanal mboolem liggéey yi mi taxawal yépp yàlla na ko yàlla barkeel allahumma amin ku ko fekk fii muy liggéeyee doo ko yàpp wallaay ndeysaan kon yàlla na ko yàlla barkeel amin ya rabbal alamin insha allahu taala amin jërëjëf jërëjëf sëñ Seck ñoo ngi am kontaan ak mbégte ci sa dugg nuyul nu mbokki Wakaam gépp ak waa marché aywa sëriñ bi waaw yaa ngi woon ci istixfaar ñoo ngi ci istixfaar gannaaw bu ñu joxee zekare yooyu waaw ci salaatu ala nabi ku ne xam na ni istixfaar waaw sunu borom dafa bëgg ñu koy tuubal xam nga waaw ñu jël mbokk salaamaaleykum wa rahmatulah salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah mbokk mi waaw Oustaz ñu ngi ziar kazalika noo tudd ak fooy wootee te ngeen ma lebal tur bi rek ñu lebal la tur bi est-ce que den ko man lebal leen tur bi rek ayo kon bisimilah lebal nan la ko bokk mais ñu ngi doon suivre émission bi ndeysaan si tamit am na solo waaw te ki nga dalal tamit xam naa ni li muy wax ni ñu ngi ciy jël ay kii bind yu baax a baax macha allah ndax ñaan moom yonent bi moo ne addu'a silaaxul mu'min yonent bi nee na ñaan mooy sécurité jullit tey jii président Diomaye su doon dem barab di dem barab waaw ni ko gendarmerie di dare ak police yeeg colonel yeeg mboolem takk deni waaw yonent bi nee na nag jullit li nga xam ni moo koy sécurité mooy ñaan muy ñaan kon de ñaan am na solo wallaay tabaarakallah yàlla def nag am ñoo xam te ne noonu lañ koy gëstoo ba am lu ci yàlla may ndax it ñaan dafa am ñaan am na mboolem yi muy wax fii ci istifaara bi yëpp dafa nekk lu am mais al oustaz naam moo ne am na ñoo xam ni ñaan dañ koy xaw a doye dal wala di ko compter daal di wax ne xaw ma lislaam daal xaw ma loolu ci mën a leeralal ba xam ngay ni ñaan am na allo ndeysaan waaw mbokk mi ndeysaan wax na lu am solo waaye it comme que rëcc na waaw te xëy na xam naa dina ñëwaat laaj nga ko lu am solo lu mat a leeral boo gisee tax léegi-léegi ñenn ñi xaw a am ci ay critication yoo xam ni day compliqué pour ñuy dund loolu jël mbokk salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatulah waaleykum salaam wa rahmatulah. Oustaz. waaw Seyda noo tudd ak fooy wootee. man la Soxna Fatou maa ngi wootee Wakaam. Soxna Fatou na nga def. maa ngi fi. alhamdulilah. ñu ngi rafetlu émission bi. ndeysaan. di ziare gan bi bu baax. émission bi am na solo. Seyda Fatou sama dëkkandoo. waaw allahu akbar macha allah.
Seyda Fatou ku baax émission bi baax nag damaa mënewul wax moo tax dégg nga. ndeysaan yow borom baax nga ku baax la borom këram ku baax la. jërëjëf wallaay ndeysaan. waaw. Seyda Fatou ñoo ngi kontaan lool ci participation bi. ndeysaan. waaye am na ñoo xam nit ñu ngi may yónnee ay message ñoom it xam naa di sàkku ma joxe numéro bi. waaye nag mu ngi amee ndigal rek. waaw mën nga koo joxe. waaw. 78. 78 la. 116. sunu waaw. yow sa bi sàkku. waaw daa am ñuy sàkku ñoo xam ni. waaw ngir ma joxe ko waaye. buñ ci amee ndigal. incha allah ci kanam tuuti incha allah taala ci kanam. ñu jox leen ko pour buñ la soxlaa. waaw na ko nit ñi xaar. waaw incha allah. incha allah ci kanam tuuti. après den leen jox yow sa numéro pour képp koo xam rek soxla na la. walaay ndax ku ci mel nii am na jëmm ju mooy message léegi mu ngi topp émission bi. ndeysaan. waaye mu ngi mooy message sama téléphone. moom li tax xam naa mu am pas-pas bëgg ma joxe sama numéro. mooy ci demee nii. la ñu yàlla boole. waaw. muy seetaan beneen télévision. dajeeg sama jëmm. waxtaan loo xam ne kër daf caa jëlee njëriñ. gannaaw bu loolu jàllee mboo ma xamoon ni ma. ma ne dama daan jànkonteeg. waaw ay coono yoo xam ne ci sama yaram. gannaaw ba ma la seetaanee. dégg nga wax njëriñ la ci la ma suñu bopp dimbalee. ndeysaan. loolu moo sabab ma topp si numéro ba am ko. dëgg la di yeesal kóllëre gi. te def gañ ko doon def nag yàlla rek moo tax. ndeysaan. loolu nag lañ bëgg mu gën a yaatu nag ci jaam ñi. ndax bari na ci ñoo xam dañ lay woo. waaw. di wax aajo yoo xam ni. ñoom dañ ci am kersa sax di ko weer ci télé. dëgg la. te ku ne xam na ni. wallaay worma ak kersa. dafa am ci dafa am solo ci doomu aadama. dëgg la. ak sutura. kon ñi nga xam ni tamit ñoo ngi ñuy bàyyi xel. bu koy dem nañu toog. incha allah rabbi ci kanam tuuti. danañ joxe numéro bi. képp koo xam ne rek bëgg ngaa saafanteeg suñu jëmm di soppee. danañ nuyoo ak yow incha allah. incha allah. ndeysaan macha allah imam. xam naa ci kanam tuuti numéro bi dañ ko joxe comme ñu koy soxla. incha allah. ma dellu nuyuwaat rek soxna si Seyda bi duggoon léegi. waaw. muy Fatou ndeysaan ku baax. ndeysaan. borom këram rawati ko nag Ibrahima Faye dëkk ba ndol. ndeysaan. ay dëkkandoo yu baax lan. ndeysaan. yu sell yu yiw yu ragal yàlla ndeysaan. yu nangoo joxe. Seyda Fatou ñoo ngi lay nuyu di la ziyaara di la jox sa wàccuwaay. imam heure bi mi ngi dem mais da ngaa dugg fu yéeme. waaw muy istixfaar. daal ma wax la ci léegi aay boo xam ne dama bëgg nga bamtu ko sax. waaw. bu ko defee. ñu joxe ci njëriñ. waaw. wax naa la ci léegi fa xultu. waaw. astaghfiru rabbakum innahum kaana ghafaara. waaw yursilu sama aleykum midraara. wa yamdiku bi amwaali wa baniina. wa ja'al lakum jannatin wa anhaara. wa ja'al lakum anhaaran. loolu dama bëgg. nit ñi diglu ko. dëgg la. imaam loolu dafa nekk loo xam ni. waaw. yàlla mi ñu tiim seer na ni. képp koo xam ne yaa ngi ko saxal. da nga dem ba. waxuma la yow teraanga ngay am. waaw waaye da ngay teralaate. da ngay teralaate. aay bi daa mel loolu lay firi sax. waaw waaye nag dinaa ko joxe lim bi. ngir nit ñi di ko def. waaw. waaye am na ci loo xam ne nag. dégg naa fi la goo xam ni. xëy na sax samay kilifa dañ may tere. di ko joxe ci yenn jotaay yi. dëgg la waaye dimbali rek. ndax parce que nit ñaa ngi taaxel lu ndey. waaw waaye nag. képp koo xam nag. ndax lu ci nekk xam-xam. bu ko jàmb di sàkku. am na ci loo xam ni dañ ko koy jox. ngir mu dimbalee ko jaam ñi. waaye am na ci loo xam day am lu mu war loolu mu cee war lool. ci ay kaddu ci laa biir ak soññante gi. ndax léegi-léegi nit da nga ko jox lu mu xamut. dëgg la. da nga ko jox lu mu xamul. war lool gi mooy nit ku ne am na loo koy jox da ngay xool jëmmam. xool pas-pasam. ndax nit ki lépp lu muy def. waaw da caa war a yokkoo. waaye waru caa am lu koy gaañ. dëgg ju wér. loolu nag moo waral. kàddu yi koy soññ lu ci bari ci wàllu jaamu yàlla am. ak ni muy dundee. ñu koy bëgg a partager moom ngir xamal ko. nam ko war a jëfandikoo. wallaay ndeysaan. loolu nag dañ koy dindee ci ay ayib yoo xam ni. wala ay njumte yoo xam da ciy nekk. ngir mën koo baaxee loolu. te léegi-léegi am na nit ñoo xam ne fa tabarkàlla. war ma day tax. lu bay loo xam ne yaa ngi leen koy dimbalee. waxtaan day nekk waxtaanu. néegu biir. dëgg la. ndax maa ngi wax lu xóot nag. ku ci nekk am nga ci sa bopp looy dund loo xam ni. wallaay. ka la ci dimbale rek moo la ci doy. waaw. waaye nekkul ñëpp nga koy partager. yu mel noonu nag moo war a am na naafile goo xam ni. jaam ñi rek ñoo ko tax a jóg. képp koo xam nag yaa ngi ñu woo ñu ko laaj dun la ci teg
yenn sart ndax dañuy wax ni alxuraan suñ borom moo ko moom waaw dañ ciy dimbalee rek waaye nag wallaay nekkul suñ yëf yi bopp yoo xam dañ ciy teg nit ñi lu ñu neex waaye tiyaaba rek dañ koy jox nit ñi rek ngir sàkku ci tiyaaba waaye nag loola sart ya moo tax képp koo xam ne dañ la koy jox da nga ciy jokkoo ak ñun rek boo defee danañ fexe nga am ko insha allahu rabbi waaye aay bii nag maa ngi ciy joxe lim boo xam ni imam pour dëggal li nga wax rek waaw ni am na loo xam pour nit ki jot ko il faut mu jokkoo ak yow il faut mu jokkoo ak ñun waaw loolu day am solo li tax ñun nangu ko mooy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu borom mus na koo invité waaw su ma juumul 20 fan la ak juróom-ñaar ci weeru rajab bi mu demee ba déeyoog borom ba fa awxaa ila abdihi ma awxaa lam fa déeyoog moom bi mu ñibbisee moom daf ni damay dëggal li nga wax ni am na loo xam ne mën nga koo maye gratuitement ñëpp jot ci ñuy seetaan waaw mais am na ci loo xam pour nit ki jot ci il faut mu ñëw fekk la ba sa kër wala mu woole sa numéro waaw loolu lay dëggal waaw moo tax ma indi misaal bi waaw ndax léegi yaa ngi ma dégg ni waaw ma lim ay dëkk yi ak i réew waaw ku ne xam na ne réew ak réew da ngay dagg bii avion dem fa walaay te képp ku jël ay yitte dagg bii avion am na lu la yëkkati waaw waaw waaye loolu nag ñun dañ ko def rek ngir bëgg dimbali jaam ñi dëgg la defuñu ko ngir dara kon pas-pas boobu ñu ci am maa ngi soññe mbokk taalibe yi jàngoro kenn du ko nëbb dëgg la boo bëggee mu faju da nga koy weer ndax suñu borom mën la caa defal tawfiix waaw waaw kon la nga xam ne jàngoon nañ ko ci réew yi jaam ñi képp tax am na ñoo xam ne dañoo xuloog seeni borom kër waaw waaw waaye mënuñu ko wax ci télé yi déedéet am ñu xuloog seeni soxna waaye mënuñu koo weer ci télé yi ndax sutura déedéet walaay ndax ku ci nekk sa kàddu bu jugee say mbokk ngi lay teewlu ak say nawle walaay ndeysaan waaye nga la ñooñu ñu ngi leen ibbil bunt boo xam ni lépp loo xam ne yittewoo nañu ko te seetaan jotaay bi li ci am solo mooy njariñin fi jànge ak ndimbal leen am ba dajek suñu jëmm rek ci ndimbalu yàlla mën nañoo déggante ak ñun dañ leen dimbali lillaahi wa rasul waaw dañ leen dimbali lillaahi wa rasul walaay ndeysaan di ci profité di ci ñaanal waa kër gi ndax dañuy wax ni waaw waa Jamaa TV émission bii ñu fi doon def képp koo xam dimbal nañ la suñu borom da ciy jaaree fay leen yokk si nu liggéey ba ñëpp di ko mën a teewlu def leen barke allahu akbar moo tax yaatal lu baax am solo waaw waaw kon ñi nekk ci wàllu technique bi ak wàllu xarala gi ak kilifa gi ndax foo dem am na njiit waaw waaw kon ñu ngi leen di ñaanal yàlla na yàlla Seydou Wuri Ba ñu ngi ñaan yàlla fay ko te defal ko tawfiix te barkeel ab liggéeyam amiin ya rabbal alamin barke Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon dañuy profité njëkkante ak waxtu yi aay boobu ñu wax léegi képp koo xam ni yaa ngi koy werdu 70 waaw li mu kun waaw sunu boroom dana la dénk wërsëg boo xam ni dana jéggi dayoo te li ci gën a yéeme heure boo xëyee xam koo xam ne xamoonoo ko waaw te nag ñi ngay xam waaw ñu bari njariñ la ñu doon aay bi la ñuy wérd wala astaghfirullah rek aay bi la ñuy wérd d'accord ba mu àgg den ñëw ci astaghfirullah moom képp waaye aay boobu képp koo xam ne yaa ngi koy zikkar lim 70 waxtu wooy tëdde te li ci gën nag boo ko zikkaree mu mel ni ab liimaay nga tëdd waxtu woo xëyee da nga gis xewal suñ borom dana la berte ak xewal dëgg la te da ngay xam koo xam ni moom xamoonoo ko dëgg la te waxtu yu nga koy xam ay njariñ moo tax nga koy xam teraanga jooju aay boobu daf koy tàggat di ko may jaam bi bëgg a jariñu loolu waxu yàlla la wala ndeysaan waaw kon képp koo xam ni yàlla comme jannatin waaw bëgg nga connaissance ndax képp koo xam li ngay da ngay def dara rek bëgg nga ci ak xamee ak yokk walaay si aay boobu nag képp koo xam ne yaa ngi koy zikkar li moom 70 incha allah rabbi da nga ubbeeku ci doomu aadama yi danañ la xam lépp looy def rek da nga ci am ndimbal incha allahu taala macha allah incha allah waaw beneen bi bu ñëwee ci astaghfirullah waaw astaghfirullah imaam loolu xanaa bu ne astaghfirullah képp koo xam ne ab jullit nga xanaa bis bi moom lu gàtt-gàtt benn yoon war nga ko mën a tuubal yàlla waaw laay ndeysaan te xam ne doomu aadama bi matul yàlla rek moo mat
te dañ ni dee leen may tooñ waaye dee leen may jéggulu ma leen di baal waaw waaw yàlla dafa bëgg koo xam ne koy tooñ waaye di ko jéggulu ndax yërmandeem daa yaatu waaw waaw te moom dafa bari ci jaamam ñu loolu yërmande bëgg saa su ne di leen sotti yërmandeem ji ndeysaan waaw bokk na ci nag yërmande jooju ngay tuub di def istixfaar nag moom dafa bari ay secret waaye nag dañ ci joxe secret boo xam ni képp koo xam ne yaa ngi koy def insha allahu taala alalu àdduna koom alal suñu borom boo guddee fan suñu borom teral la ak alal ju bari muy astaxfirullah képp koo xam ne yaa ngi bëgg ubbeeku ci ubbiku gu am doole dee ko zikkar 1947 dee ko zikkar 1947 waaye nag lu ci am solo nag mooy zikkar boo xam ne képp koo xam ne yaa ngi ko zikkar waaw taamu nañ ci ngay ñodde ay xéewal lu ci mel ni ngay wérdu astaxfirullah 1947 waaw da ngay def juróom-ñaar waaw nga def juróom-ñaar waaw muy da ngay def juróom-ñaar boo noppee nga def 40 boo noppee nga def 900 boo noppee nga def 1000 muy 1947 escalier boo ci jaar da ngay def benn par benn boo àggee rek la nga doon yóotu da nga koy mën a am ci ak dal wallaay ndeysaan kon yoon woo ñu ngi koy baaxit ñëpp ñu jël côté di ko def insha allahu taala macha allah joxe na fi njëriñ yu bëree bëri xam naa ma rappelé waat ko rek waaw nee na astaghfirullahu maanaam ku comme istixfar astaghfirullah waaw bu ko defee rek nga gën koo kii waaw jaam ñi mën koo teewale ngir mën koo jëfandikoo koo xam ne yaa ngi jàkkaarloog ñun yor sa big di marqué astaghfirullah rek 1947 mu ni 1947 nga koy def ci 7 booy jëkkee nga jëkk 7 waaw booy ñëw di xewal waaw bu fekkee da ngaa bëgg luy ñëw xewal bu ñëw koo soxla da ngay tàmbali ci gën a tuuti waaw loolu nag maa ngi koy baaxee mbooleem ñi nga xam ne ñoo ngi yor course tey wérd te bëgg ay xewal waaw bokk na ci nit ki buy ñodd ay xewal li mag ñi naa joñu da ngay xëcc maanaam bi gën a ndaw waaw ci ngay tàmbalee di dem jëm ca bëgg na mag waaye nag ki nga xam ne nag dafa am lu muy ragal wala muy bañ musiba wala balaa ñëw ci moom day tàmbalee ca bëgg na mag di dem kon kooku day dàq kon ñoddi mooy loo bëgg waaye dàq mooy li nga ragal kon secret boobu maa ngi koy baaxee képp koo xam ne rek yaa ngi yor dara di ko sikkar al imam kon bu ma la déggee booy dàq daal da ngay tàmbalee nombre bi gën a diis ngay jël nga xam ne da ngay mel ni kuy pousse daal waaw booy xëcc nag da ngay commencé ci nombre bu bi gën a ndaw ndax booy xëcc boo commencé bu mag bi mën naa doole gaañ la mën na laa xam nga escalier Allah akbar xam nga boo joxe nga njàngale bu am solo tey jii nit ki buy yéeg si karkat ñu bari xamuñu ko waaw xam nga tey jii damay joxe misaal nit ki bu dee yéeg ci escalier yi boo xoolee bi mu njëkk teg tànkam waaw moo gën a suufe dëgg la lu muy gën di dem waaw muy gën a kawe muy gën di kawe la ilaha illallah kon lépp loo tàmbalee ak dal ndeysaan da nga ci am pas-pas ak leer ba gën a àgg fa nga xam ne ba fa àggee lépp rek cag dal lay mujj kon ak dal lu mu njëkk ak dal rek moo cee mujj kon maa ngi koy baaxee ñëpp ñu di ko defee noonu insha allah bu ñu ko defee rek astaghfirullah 1947 suñu borom dañ leen jéggal seen i bàkkaar ban set wicc te dañ am xéewal ndax yàlla képp koo xam ne jéggal na la ay xéewal la ci topp dëgg la képp suñu borom képp ku mu jéggal ak may moo ciy topp kon bàkkaar nañ koy tuub ñaan suñu borom boole ñu jéggal mboolem jullit rek dëgg la insha allahu taala macha allah lu am solo nga wax joxe lu wér waaw ndax alquran la ndax yàllaa ko digle sax waaw te bi ci des moom astaghfirullah sax waaw yi ci daje bari na ndeysaan maa ngi ziyaar sëñ Gilaay Sekk ma nga ba Espagne ma nga ba La Corogne Espagne waaw mu ngi ñuy bàyyi xel xam naa mu ngi ñuy message ci suñu téléphone ni ligne bi moo xaw a waaw saturé waaye lu baax moo demee noonu ndeysaan xam naa mi ngi nii topp ci YouTube bi moo ngi koy topp nee na am na yéen a woote sax international ndax wax naa la léegi diaspora bi est-ce que mi ngi jéem a tànte waaw dañ ñuy topp ndax lu ci mel ni wàllu këyit
wàllu kayit moodu moodu nga mën xam nga ci dara. waaw moodu moodu ci bari ay jafe-jafe dañ leen di ñaanal ci wàllu kayit. mais imam loolu moo lëmb réew mi. waaw loolu nag ñu bari ñoo ngi te mun noo amee kayit. waaw ndax am na ñoo xam ni imam tukki nañ bàyyi fi ak njaboot. waaw mënuñu leen a gis. bàyyi fi ay soxna. mënuñu leen a gis. wallaay ndeysaan. te lu leen fa téye mooy problème mu kayit. loolu yor nañ ci loo xam ne nag. insha allahu taala képp kun ko defal. da nga am kayit da nga ñibbi ci sa njaboot. te it da nga fa bari xéewal réew ma nga nekk ak ubbeeku. loolu am na lu doy waar nag laa wax de. loo xam ne sax yow bu la neexee fa nga nekk. buñ la ko defee buñ la xëy ne la saraxeel nangam. boo ko saraxee dañ la woo may la kayit insha allahu rabbi. mbokk mi. ndeysaan dafa musa yaatal. sama jëmm ci ñu bari. ci bitim réew. waaye ñu ci bari dem na ba nga xam ne sax mosuñoo gisante waaye. ndeysaan fu ñu toll danga may nemmiku di ma ziar di ma ñaanal. te amoon jafe-jafe kayit waaye dem nañ ba sax réew ma nekk. dañ faa am nationalité. dëgg la allahu akbar. dañ fa am nationalité fu lañ neex dem ndeysaan loolu alxuraan. moo toll noonu te suñu borom dénk nañ ci loo xam ni. képp kun ko jëfal. waaw da nga ci am pajug aajo. ci kàttan suñu borom bu neexee yàlla mi dogal. ndeysaan incha allahu taala. ndeysaan. macha allah pour gën leen a ni leen. waaw lu wér. lu leer parce que li muy joxe génnul alquran. waaw kon sëñ Gilaay Sekk moom na nga koy jaare ñaan suñu borom. fekk mu nekk ca La Corogne Espagne. yàlla na yàlla yokk teraanga. allahumma amiin allahumma amiin. waaw mboolem diaspora bi ñu seetaan boo demee Italie. Angleterre. boo demee Italie ku ci mel ni Mamadou Seydi Ndiaye. waaw nekk taalibe maam Cheikh Ibrahima Fall. ndeysaan Babil Mouridina. di ko dëggal. tam pas-pas loolu ci sama jëmm. yàlla xam na ni mosuñoo gisante. yàlla mi ñu tiim xam na ko. waaye waxtu wu ne. ñuy déggante rek ngir jëmmi Cheikh Ibrahima Fall ji. ñu ngi koy ñaanal yàlla na yàlla yokk teraangam. yàlla na yàlla yokk teraangam. allahumma amiin. buñ koy lim noonu suñ Xaadim Espagne. Masamba Espagne. maam duñu fi jógee. wallaay ndeysaan. waaw ndax ñun diaspora bi dañ cee yaatu boo demee ba Italie suñ am di. moo ñu fa nekkal. waaw fi ci nekk rek am na ku ñu fa nekkal. ndeysaan ngir nit ñi duñu mën a jot. dëgg la. ndax dam ñu may jàmban ni léegi. waaw jot bi day xew a jafe. waaye nag ñu ni koy jéggal rek. dëgg la xam ni liggéey bi moo ko waxat. waaw noonu la ku ñëpp di soxla noonu lay mel ndeysaan macha allah. waaw kon moo ngi noonu. bi ngay ñëw fii sax ndeysaan jàpp ndiwul waaye. wallaay topp ci rek ni pour lan bëgg a dimbali jaami ndeysaan dëgg la te waxtu waa ngi dem. wallaay waaw. waaye comme lu ci mel ni wàllu seet. xanaa tey moom. waaw da nga ñu koy jéggal. waaw imaam kay dama ni. waaw yow xam naa ni même point yi notewoon sax yëpp xaju fi. dañuy fexe kay moom mu kiyaat. waaw ndax njariñ yi moo yaatu. waaw ndax waral nga dikk ci luy ubbi nit parce que bari nañu tëju. mais heure bi fi nem ñoo ngi naaj jax na takk. loolu dinaa joxe ab sarax. waaw xam nga heure bi dafa xat. dinaa joxe ab sarax. waaw waaye am na ci loo xam ne képp koo xam ne koo bëgg. mais pour ñu xaw a xam li nga mënee. waaw ba nit ñi ñu mën a waajaat bi ñëw. waaw wàllu seet sunu borom may na la ci. wàllu seet daman la. nit ki dañu koy wax. waaw bu ñu xamee nu mu tudd. xam ñaata at da am. insha allahu taala dañu koy wax. mboolem jafe-jafe yi mi jànkonteel. ban sarax la ca war a def. waaw ngir loolee aajam mën caa faju. bu fekkee koo xam day demander ab liggéey ci entreprise ngir bëgg koo am. dañ koy buñ ko seetalee. danañ ko wax sarax ba mu war a def. ak na mu war a taxawee. waaw ngir loolu mu yóotu mën caa jot. mais di nga seet ci téléphone. waaw damay seet à distance. ndax ñu ci mel ni bitim réew fu nekk nit ñi dañ ma fay wooyee. waaw wallaay ndeysaan. dañ ma fay wooyee. waaw en tout cas daal bis bu yàlla sàkk. waaw ci diggante 3 heures ci ngoon 15 heures. ba 18 heures. ci laay liggéey ci laay seet. waaw yeneen suba si doo ok. waaw yeneen bis yi. ci laay liggéey. waaye képp koo xam ni. bëgg ngaa xam ci sa bopp dara. moo xam nga tëju. moo xam sa bopp di jaxasoo. moo xam nga amee lu lay gàllankoor te xamoo lan moo ko sabab ci yow. daan la wax loolee lan moo koy def ci yow. ak lan moo koy dindi. loolu yor nañ ma gëm li nga wax. loolu am na lu ci suñu borom may loo xam ni. képp koo xam ni bëgg ngaa ñëw ñu seetal la. li nu ci suñu borom may. waaw maanaam sax maanaam dafa doy waar imaam. imaam xam naa ma taxañ ko. waaw mais ak càcc nag xam nga am na léeg-léeg am na ñoo xam dañuy wax ni lu teg ñu jël ko. waaw est-ce que suñu borom may na la ci xam-xam dénk na la loo xam ni daal koo ko defar rek mën na bañ a laal alalam. waaw xam nga lu ci mel ni. ku ne xam ne tabaski gi moo ngi jub si. waaw. am na ku ma ko jàmbat jamono bi ñu jël ay alalam. waaye am na ci loo xam ni. képp koo def ca barab ba nga denc sa alal. képp
kuy def lu bon di jël alali jàmbur barab booba waaw du xam nu mu féete ndax la nga fa def allahu akbar am na gàllaaj goo xam ni ñoo ngi koy liggéey képp koo xam ni bëgg ngaa sàmm sa alal wala koo xam ni jigéen la mu yor doom ju jigéen wala koo xam ni da koo bëgg a aar wala da koo bëgg sàmm muy alal muy ak lu mu bëgg sàmm am na loo xam ne buñ ko defee waaw alal jooju suñ borom da ko sàmmal dana am kaaraange dana sàmm képp kuy def lu bon fu mu jaar waaw loolu dafa jaar insha allahu taala insha allah mais imam mais des na ndax am na ñu nin waaw xam nga jigéen ñi ni nu bare ndax li sunu borom wax nit ñi nangu woonu waaw parce que sunu borom nee na da ngeen takk benn ba ñaar ba ñett ba ñeent waaye gaa yi mel ni Ibrahima Faye ñoom benn ci leen bëgg a yem ba tax na jigéen ñaa ngi ci dëkk bi ni xas waaw am na ñoo xam nag ñu ni ndax sunu borom dénk na ci loo xam ni jigéen ji toog te am borom kër daal est-ce que mën ngaa am ay sarax yoo koy jox wala ay ñaan yoo xam daal boo ko defalee sunu borom mën na ko dénk borom kër waaw loolu xam daal ñaaree pour mu mi ngi sëy waaye doom daal moo ko jafe dëgg la loolu am nañ ci ay yoon yoo xam ni macha allah ña ngi ciy liggéeyal ay nit yàlla dinañ ci dimbali te nag may xamal nit ñi loolu dañ ko def rek li jillahi taala am na ci ñoo xam ne léegi-léegi seen ñàkk am borom kër waaw rab daf koy waral rab waaw bokk na ci rab mooy jàpp doomu aadama bi muy fooye boppam ba nga xam ne sax képp koo xam ne am nag yow connaissance di ngoroog yow waaw day jékki-jékki mel ne dalay bañ fekk na rab ba nekk ca moom moo koy xiir waaye kon rab ba na di moo koy xiir di yàq xelam ci yow ngir bëgg rek fu mu toll ndax foo gi mi kooku foo gi mi fay boppam waaw rab bi loolu da ci jëli pouvoir du bëgg mu bàyyi ko te loolu nag imaam bu yàggee dana indil nit ki problème mu sëy dëgg la jamono ji ñoom kon am na ci ñoo xam ne loolu du sagoo rab ba leen koy def rab moo leen koy def loo maa ngi jub ci kàddu gi am na ñoo baat bo masturbation waaw ku ne xam ne olof naa ko mballu waaw maa ngi koy dégg ndeysaan bari na ay ndaw ñu koy def maa ngi ñaanal xalifa sëñ Bay Si Mansour fan yii ci ziyaara bi waaw wax na ci lu am solo ni ndaw ñi nga xam ne amaguñ soxna nañuy woor dëgg la waaw waaw loolu dëkkee woor yonent bi la dëkkee woor daf la ciy dimbali ndax boo wooree yaa ngi sàmm say cër dëgg la te doo am kàttan sax nag waaye nag bari na xale yoo xam ni wala ñoo xam ne dañ nañ ba am soxna te mënuñ ci dara rab moo koy def moo lay téye loolu nag yor nañ ci loo xam ne képp koo xam ne defal nañ la ko waaw dañ lay dëddaleeg moom dëddale ak rab bi waaw koo doon bëgganteel insha allahu taala bu ñëwee dana def farata waaw ndax am na ci téere buñ ci liggéey boo ko takkee moom damay faral di sax ni képp koo xam ne bëggoo ko bul ko ñaan jëme ci moom ndax boo ko defee balaa mat fanweeri fan suñu borom def seen diggante farata kon ñi nga xam ne nag dañoo am problème mu borom kër waaw wala problème mu soxna nañu dem xoolu seen bopp li nekk ci ñoom waaw ndax sëykat jaamu yàlla waaw wala koy xañ war ngaa xool nooy def ba tàqali ko ba dindi ko waaw ñu nag leen ci imaam benn point rek waaw leen ci mën nga a baal nu waaw di nga ñëwaat beneen kit waaw dafa am jaaro yoo xam ne am na ñu ma wax ni da nga ko daan kit waaw jaaro yooyu xam naa ni xaju fii waaw yii yëpp nag di nga ñëw ci ajuma bii di ñëw wala bu dellusee Incha ajuma bii di ñëw incha allah pour nit ñi préparer waaw ñi nga xam ni am nañ yittee pour fi ñu bëgg nga dimbali leen fi mais nga leeral tuuti ci jaaro yi rek parce que waxtu wi boobu ba léegi kii na waaw bokk na ci koo xam ni dafa yor loxo te loxoom boobu mënut a tee jenn alal ju ci yàgg loxo boobu mënut a tee jenn alal joo xam ni lu ci ñëw rek dem lu ci ñëw dem mooy leen wax loxo bënn waaw yor nañ ci jaaro boo xam ni dalay may ay xéwal ba noppi li ngay am da nga koy mën a jariñoo waaw est-ce que xam nga ne am na ñoo xam ne mboolem li ñuy daw di liggéey mënuñoo dajale 200 000 yu mat wallaay moo ñi ci laa bokk waaw moo ñi nga xam ni lu yor mu dem te ñoo ngi am nañ jom loolu wallaay ndeysaan foo toll ñu ngi ñaq nit ñi di leen teg tuuma rek wallaay ndeysaan fekk na luñ mën ñu ngi koy def waaye luñ am du toog seen loxo loolu nag la koy def yor nañ ci jaara boo xam ne képp koo xam ne takk nga ko da nga bari xaalis insha allahu taala da nga am connaissance foo dem loolu lijjante bu dee papier ndax ñii def ay demande ci ambassade yi waaw ñun ñuy dàq bari na koo xam nag jaara boobu mu ngi ci yow
boo demee sunu borom dana la may la nga fay sàkku ndax jaar boobu la ci nekk mënuñu koo sax wax ci émission bi ci loxo gauche lay nekk wala loxo droite maanaam loxo boo ko takk baax na waaye daal li muy bañ rek waaw mooy yàlla loolu rek mooy sart bi nga xam ni ndeysaan moom lay bañ daal waaw waaye leen la ci topp rek insha allah ay xéwal képp la dëgg la kon na ko jaam ñi fexee am waaw na ko jaam ñëpp al fexee imam Serigne Karim waaw jaamu Serigne Saliou walaay ni ko olof laa dégg mu koy wax naan nag wi li ci duuf lépp xaju ndawal ci cin li boo ko ci bëggee dugal waaw li nga yor ci xam-xam dëgg-dëgg xajul ci benn émission dëgg la même bu doon atum yàllaat lépp nga kii ko da nga koo tëxañ ci xam naa da nga tënk walaay mais xaajaat bi sax asaka ji gi joxe woo ko ndax bari na waaw ak ni nga ko bëgg a leerale maa ngi wax sànq ci wàllu sarax waaw waaye sarax bi dama ko joxe cadeau rek bu ko defee nga xam dañu mën a joxe kàddu cant yi waaw te mën a kii képp koo xam ne dafa am aajo wala mu nekk ci ay xat-xat wala mu nekk ci ay mbir yu jafe imaam na wut 11 kilo mburu fukki mburu ak benn waaw bu ci nekk mu dagg ko ñett dagg day nekk 33 dagg fanweeri dagg ak ñett waaw bu ci nekk nda ci diw dara waaw moo xam chocolat wala soos wala dara benn dagg bu ne na ci jàng 33 basmala basmala tu mooy bismillahi rahmaani rahim mu sarax ko ay tuut tànk imaam koo xam ni ay jafe-jafe ak xat-xat yaa ngi jànkonte ak moom boo defee sarax boobu incha allah rabbi da nga sant yàlla maa ngi koy jox koo xam nag fi ngay toog dañu seetaan ni yaa ngi am aajo wala vidéo fu mën di àgg rek lii ku ko def suñu borom dina la dimbali dëgg la ci mboolem aajo boo am bu doonte xat-xat la da nga ca génn waaw waaw ci bërëm nga nekk ñu dafay xatal suñu borom dina la fa may jàmm maa ngi koy baaxee ñëpp nag ndeysaan incha allah ñu def ko macha allah bari na waaye loo xam ni tout tànk yi waaw di jooy guddi ak ñi nga xam ni wala ndeysaan fu ñu toll ñu ngi am ay mébét bëgg teral waajur yi te xaw tëju loolu walaay ndeysaan bari nañ ci ay njëriñ waaye comme que temps bi dafa xat ajuma bi di ñëw rek kay incha allah waaw xam naa ba nit ñi ni seetaan den diglu ba xam naa ni doyaloon soxla nan wallaay waaye nan ñu prépa waajal ajuma bi di ñëw incha allah ñu waajal ko incha allahu taala pour ñu mën ñoo kit incha allah ñi nga xam tamit xam naa ay soppe lan waaw loolu da ngeen ma koy baal ndax man damaa bari ñoo xam dañ maa sopp wallaay ndeysaan sang mbaax la tey gis sama jëmm rek ci image yi tey bëgg a déggante ak man ndeysaan bari ñu naan buñ may woo duñ ma jot dëgg la ak damaa jafe mbokk yi man nit ku xeebu laa te damaa nekk koo xam ni as ndongo laa loo xam ni melu ma dara nga baax rek tolu ma nenn wallaay da ngaa baax waaye nag bëgg lu baax rek laa bëgg wallaay non mbaax googu ngay wax moo nekk ci kon ñi nga xam ne ñoo ngi metti lu loolu ñu ngi leen tuubal waaye den wax ni numéro bii dañ koy jël muy 78 waaw 520 61 57 loolu répété waat ko 78 waaw 520 61 57 ñi ni seetaan te nga xam ni waaw dañ ñoo sopp te mënuñu noo jot ndeysaan numéro boobu ku ci woote dina la jot boo ma jotul ki ngay jot incha allah moom du ma sori waaye képp koo xam ne rek bëgg nga noo jot nga jaar ci numéro boobu incha allah waaw den jokkoo ndeysaan incha allahu taala ndeysaan macha allah al imam waaw tey moom damaa ñëw rek pour dimbalee kenn dëgg joxewu ma numéro secrétaire bi waaw joxewu ma numéro kii dagg tikke yi damaa joxe numéro ki nga xam ni maam mooy sama jëmm ji toog ndeysaan sa numéro bopp ku ma woo rek incha allah macha allah xam naa même man mi sax su ma wàcce dina bari ñoo xam dina ma laaj neen na jox na numéro sëriñ bi wallaay ndeysaan wallaay waaye ku lay soxla daal na lay dàkk fii ci Jama TV ci ajuma bi Jama TV waaw incha allah waaw sëriñ Cheikh Diouf Lambaye waaw moom it bokk ci waa kër Cheikh Aliou Diouf Lambaye sëñ Thierno Fall xalifa ba waaw di waajuram moo ngi ñuy seetaan dëgg la ñu ngi koy ziare moom it di borom xam-xam bu mag incha allahu taala waaye bi ñu ñëw daa am nouvelle bu mu neex bu ñu dab ci yoon bi muy sëriñ Massamba Diouf xasaayit di tàggkatu Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye di soppeem maam borom Touba ànd koog Baye Fall yëpp moom mooy am mbégte di def bis boo xam ne laan demee tabaski la waaye duppee ñu ko nag
waaw loolu nag moom day sunu deret day sunu deret waaw imam doonu may benn kii tuuti waaw loolu benn daaj rek waaw danañ ko def ndax xasaayid lu ñu am moom la te bari na nag lu bari lu ñu ñaan ci xasaayid lañ koy jaare wallaay waaw sëñ Tuubaa ne tuwassilu aqlaami waaw ilallahi haabidan dëgg ju wér bila xalwatin wallah abha kamaax naa waaw xasaayid mi àgg na ci gën a gaaw sax dugg xalwatu waaw ndax day wax ne mbindam mi karaamatu yi xattee di sama mbindam loo xam mooy sama karaama mbindam mi mooy alxuraan waaw mooy turu yàlla kon kooku mën na lu ne wallaay waaw kon boo na ci kiyee dana cee mbégte waaye sunu soppe bopp di sunu xarit soxna Yaasin Njaay nekk fii ci Dalifort moom it ñu koy wax Fouti business ñu ngi koy ñaanal yàlla yokk teraangaam defal ko xéwal ak jàppam bi ñun gis nañ ko ndeysaan kon mbokk yi nga xam ni bari nañ te mënuñu leen tudd walaay nañ ñu ko jéggal sëñ Maam Coorn mii nekk ci Wakaam moom waajuram waaw sëñ Ibrahima Seck maanaam mënuñu tudd ñëpp wallaay ndeysaan walaay ndax bu leen tudd duñu fi jóg déedéet waaye nag daanu dajut suuf nan na ko jéggal rek bu ko defee li nga wax dañ ci def ay bayit ci xasaayid yi waaw ndax ñun xasaayid lañ doore waaw xew bu nu mën a même bu doon ñaari minutes sax waaw lu ñu am tëje ko lu ñu am moom la kon dañ ciy wax ay bayit ci xasaayid yi waaw ñaan képp ku ko dégg rek muy sa njéggalu bàkkaar waaw te day baax ci barab bi sax nag walaay ndax waaw walaay ndax fii bëgg nañ xeewal sax fi walaay waaw mu yokk gën a dem kanam walaay incha allah xam am nañ yaakaar ni teew gi ñu fi teew ak njariñ la ak yitteeñ ci waxtaane mën na lu ne dina gën a yokk kon dégg nañ ko suñu borom auzu billahi mina saytaani rajim bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa khadimihi wa sallama taslima allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa taqabbal minni لوجهك الكريم قولي تائبا إليك بأستغفر الله به أستغفر الله العظيم وأتوب إليه من ظواهر ومن خيوب سألته بحق وجه الله مغفرة من جملة المناهي تبت له من جملة السقائر مع الكبائر ومن الدمائر غافر ليغفر كل ما تقدم وما تأخر وما بينهما فهمني العلم وزدني علما وعملا وأدبا وفهما ربي يلغز في الغلوم النافها وجه الحياة من سقاء مانعا اكسف لي الأسرار والخوامد يا خير من كشف سرنا مدا لجمع جميع ما نور خلدا حتي من الخير وسوف الخلدا لخلدا تفكر أحسم يا ربي بكم وقسم الخلم يا قبلي يا أقرب في التلاوة خيرا كثيرا منك والخلاوة بارك اللهم في حياتي واجعل فؤادي وطن الحياة هب لي كوني مثل كل ما يتوب
ولي ظواهر أب مع الخيوب قبولا أكون بي طاهر من الذنوب والمعاصي والآفات حتى أدخل الجنة التي وعد المتقون برحمتك يا رحمن يا رحيم. آمين آمين ما شاء الله wallaay ما شاء الله Jams Cheikh Saliou Mbacké ndeysaan borom Xelkom bu ko defee mbokk yi xam naa ñu jox leen rek di daje ajuma bii di ñëw incha allah. incha allah waaw Imaam nga tàggatoo rek xam naa ni ñu daal di tëj. waa xanaa ñuy sant yàlla di gën a julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ñaan réew mi suñu borom def fi jàmm mbooleem aajo yi ak yitte yi doomu aadama yi suñu borom mi nga xam ni moom moo man lépp yàlla na faj aajo yëpp amiin képp koo xam tamit yaa ngi ñu doon seetaan ñu ngi am mbégte di la ziyaare tey kontaan di ñaanal ñëpp jàmm ndeysaan oustaz yow ñu lay ziyaare di la ñaanal kazalika ci laabir gi ak yaatu gi ak tabe gi waxuma sax waaye damay faral di wax ni yow képp koo xam ne gis na la sang baax ak sa tabe rek moo tax mu ñeme la dëgg la waaye ku xam sa xam-xam xam ni nit ku jar a bàyyi xel nga kon ñu ngi ñaan yàlla na yàlla yokk xam-xam bi allahumma amiin te yàlla boole na ko mbooleem koo xam ne nag mu ngi ñuy seetaan ñu ngi koy ñaanal tawféexi borom Touba amiin yaa rabbal alamin di ñaanal Cheikh Abdou Lahad Seck di suñu jëwriñ Mohamed ñu bokk mbir mi ñaan suñu borom yokk teraangam amiin defal ko tawféex allahumma amiin di ñaanal mbooleem julliti suñu borom yëpp rek allahumma amiin ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm amiin buñ limee dañuy juum ndeysaan waaye sunu xarit bàyyi Moodu borom dina baax nekk fee ca Touba dina baax le 9 mu fas yéene sant Cheikh Abdou Lahad Mbacké ndeysaan kon ñu ngi fay woo mbokki taalibe yëpp te xam ne ñun Moustapha Al Karim dinañ fa teew incha allah kon bàyyi Moodu le 9 incha allah na nga ñu xaar ndeysaan dana ñëw ànd ak yow cant gi ngay cant Cheikh Abdou Lahad Mbacké incha allah kon mbokk yi ñu ngi leen di jaajëfal jërë ngeen jëf yàlla na yàlla faj aajo yi ba kañ kon mbokk yi xanaa parce que nag it dafa des loo war a dimbalee ni loo war a joxe waaw waaye xam nga sama wëllëre fan yii dafa ku ko xam-xam ko ak man Cheikh Mourtada do Al Azhar waaw Cheikh Mourtada da leen di bàyyi xel yéen ñii di wax cofeelam ci télé bi ndeysaan loolu sax tax na ma gën a yokk sama cofeel ngir teew fi bu déggee Jama TV rek waaw daf koy jàpp di ko seetaan ñooñ tamit jar nañu leen di bàyyi xel dëgg la te télé bi damaa bëgg ñu xam ni day télé boo xam ni ndimbalal askan wi la wallaay waaw ndax ñii fi nekk suñ borom la ñuy liggéeyal ndax mbooleem ñi fi nekk di employé di liggéey ñu leen di fay loolu askan wi bàyyi gi ni bàyyi télé bi xel moo waral ñoom doole jooju waaw kon maa ngi ñaan mbooleem ku ni seetaan sab seetaan bu mu yem ci ndaje mii dëgg la dee ko ànd ak ñëpp nag wallaay te ndeysaan ñu day bàyyi xel émission bii nga def di xam sa diine wallaay ndeysaan na ko nit ñi bàyyi xel képp ku di jullit bëgg lu baax day xam diineem dëgg la te xam diineem mënut a weesu di seetaan émission xam sa diine kon sëñ Mourtada Lo moom mu bisam bi muy def la 11 ñu ngi fay woo mbokki taalibe yëpp ku fa teew muy sa pajug aaju da sa njëgalug bàkkaar Jama TV kon war na faa ñëw waa Jama TV waa moom damaa bëgg ñii am bis yooyu ñu di ko woo incha allah ndax télé bu mel nii di dimbali askan wi ñii am ay bis waaw ne ni ñëw di waxtaan ak ñoom wallaay ñuy ñëw di leen couvertiral bisa yi dëgg di ko la taaral dëgg la ndax Jama TV image bi muy def ak xeetu son bi ñu yor képp ku ñëw sa bis jàpp naan dana jag waaw wallaay kon ñu ngi soññu mbokk yëpp nag ñu gën a jàpp télé bi waaw képp koo xam ne rek lu baax la yaatal na ko ci nit ñi jàppale amiin lu baax yombut déedéet oustaz may wax di soññ mbokk jullit yëpp nañuy rafetal xol yi sellal xol yi waaw dëgg la te rafetal yéene yi ku ci nekk li sa moroom am nga yéene ko ko te xam ne yéene nit ki li mu am taxul nga ñàkk dara déedéet waaye yéene nit ki li ko suñ borom may dana tax yàlla dina defal tawfiix bu baax a baax wallaay kon nit ki li mu yéene boppam na ko ànd maase yéene mbooleem jurit yàlla yëpp wallaay ndeysaan ndax sëñ Fallou Mbacke wax na ni yéene ñëpp jàmm taxul nga am jàmm waaye yow nag da nga am jàmm yow mi yéene ñëpp jàmm waaye nee taxul ñëpp am jàmm waaw waaye nag nee na yow da nga am jàmm yow mi ko yéene nit ñi nga ko yéene lu baax rek tet suñ borom Dëgg la. da lay fay kon kon nañu rafetal xol yi
nañ rafetal xol yi rafetal pas-pas yi ñu gën a am ak laabiir ak dal wallaay ndeysaan ak dal lu mu mayul nit ki ak dal képp koo xam ne amoo ko waaw daf lay xañ waaye du la may wallaay ndeysaan ak dal nag moo tax nit ki mën a am ay qualité yu baax yu nit ñi mën a ràññee ci moom kon ñu ngi sant yàlla di julli ci Yonent bi di taxawlu foofu kon ne xam na ni sax ndeysaan waxtu yi xaw naa kii am na li ngay wax am solo ndeysaan waaye nag bëgg njëriñ la bëgg mbokk taalibe rek wallaay ku ne xam na ni heure bi xaw nañu xoj wallaay waaw te it ñi ci xarala gi ndeysaan ñoom it dañ leen di bàyyi xel dëgg la waaye daal loolu ñu ngi koy soññu ñëpp ñu ngi soññu ñëpp te xam ni doomu aadama bi mu laabal ab xolam am pas-pas ci sunu borom waaw loolu mooy waral ab xolam fees dell ak leer ba ku mu yéene lu baax mu dal la dëgg la ndax coole li muy bari bari nga xool sa moroom rek xool ko nii amoo jenn ayib joo mën a gis ci moom wala amoo benn qualité boo xam ci moom rek tëb rek xool ko rek neexu la nga bëgg ko yéene dara taxut suñu borom def ci moom loola ndax yàlla xol lay fay waaw kon képp koo xam ne bëgg ngaa jariñu laabalal sa xol dëgg la ndax bu la nit yéenee leneen lu dul xol bu set suñu borom dina la muur ci sa xol bu set boobu nga am waaw wallaay ndeysaan ba dara du la mën a lor wallaay ndeysaan kon nan laabal xol yi gën a yéenante jàmm xam ne jàmm ci la lépp xaj Sénégal nag damay wax ni réewu jàmm la réewu maam borom Touba tëdd El Hadji Malick tëdd fii maam Limaamu Laay Baay Ñas Seex Buntu Kunta Njaasaan foofu réewu jàmm la wallaay ku fa bëgg yee fitna yow yaa nekk ci fitna waaw téeméeri dëgg nga wax imaam waaye réew moomu ay kilifa mënuñu faa tëdd sëñ bi nit dafa def leen maam réew mi damay wax ni képp koo xam ne soo mu nga fi leen lu dul jàmm lu yàgg-yàgg moom da ngay xumbal nii rek waaye ci yow lay mujj di nga xam ne réew mi jàmm doo nga faj kon yàlla nañu yàlla jàmmal yàlla na yàlla def ci poos yi dara amiin yaa rabbal alamin yàlla na yàlla yokk xam xi amiin sellal pas-pas yi allahumma amiin def ci xel yi ay xalaat yu rafet bañ mën di yénente jàmm kon ñu ngi jéggulu foofu wala taf bi naa wa xawi naa wa kullanaa wa xablanaa xusnan xitaami rabbana wasalliyan ala nabi wasallimi amiin waqdi bi xaajata kulli muslimi amiin waqdi xawaaiji allazina daamoo amiin fi xidmatin wa xabluhoo maaraamu amiin yaa rabbal waqdi siraatal mustaqima kulli amiin wa jaal kasiran lay saf naa xulli amiin barke borom Tuubaa ñu ngi jégalu di ñaanal ñëpp jàmm jërë ngeen jëf oustaz macha allah alkarim jaamu Serigne Saliou macha allah tey moo nekkoon sunu gan ñëw ànd nag ñun jàppalenu jàppale jullit yi doon seetaan ci ay njariñ lim fi génne sax lii de sa ëpp ndeysaan donte ni taabee xoj ba li mu war a indi li dëgg sax kii wu ko waaye ñoo ngi ko jox dig daje àjjuma bii di ñëw incha allah ndeysaan gën ko mi alkarim jaamu Sëñ Tuubaa xëy toujours pour dimbali jaam la ndeysaan dëgg la na yàlla doolee guddal sa fan yow amiin amiin ndeysaan loolu alxuraan doon wax naa suñu borom kullu yawmin huwa toujours rek moom suñu borom mi ngi ci ay mbir waaye moom it kazalika jamono bu nekk rek ndeysaan mi ngi kit waaye ñu topp ko ñaanu ko sarxo ko rek ñu ko daal bëgg nañ daal nga jàppale ñëw rek jéemale ñëw tam muñu ko waaye nag it ñëw rek pour kiinu da nga nu jàppale waat nag ba ajuma bii di ñëw incha allahu ne xam naa ni ñu bari pare nañ pour xaar wallaay mbokk yi ñu ngi leen di nuyuwaat baax di leen ziyaarawaat bu baax a baax di sant ñi doon seetaan ñëpp nag góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyiwunu kenn nag borom kër gi Seydou Wuri ñu ngi koy nuyu di ko ñaanal gudd fan ko ànd ak wér dem ba wakaam nag di nuyu sëñ Assane wallaay sëñ Moustapha sëñ Assane ku baax la ndeysaan lu ma sor rek moo ma ko jox sëñ Assane Jaxate kon de xanaa man war na ma waaw war na laa xam de fàggul loo xam ba lii ma sol nii de lépp lu ma sor rek de moo ko yëkkati jox waaye nag képp kuy jëfal nit ñu baax ñi suñu borom da lay yokk waaw kon yàlla na yàlla yokk ci lii nga defal allahumma amin ñun la ko defal yàlla na ko yàlla yokk allahumma amin ya rabbal alamin soxna Asi mu ngi ca Kër Masaar almadi dëgg maa ngi koy ziare ndeysaan ndax foofu dama faa may soppe ku ci mel ni soxna Xadi Sekk borom këram Musa Sekk ñu koy wax Adama Sekk ñoom dañuy samay wëlëre wallaay koñ boobu la ma faa bayee soppe madame Kase ku bëgg Sëriñ Fàllu ndeysaan te it am pas-pas loolu
li ñu gisante sax bariwut waaw waxtu woo fay jàng xasaayid rek boo ne ko jàkk xam ni kii ku baax la wallaay ndeysaan noonu lañ leen di ziare ñoom ñëpp dëgg la di ziare ku ci mel ni madame Ndour ak ña fa nekk ñëpp suñu Ibrahima Ndour wallaay ndeysaan mboolem ku fa nekk rek wallaay ndeysaan sunu nuyoo ñu ngi la koy jox wallaay maa buñ ko toppee rek ndax ñun conseil local lan dëgg la nit ñëpp ñu bëgg dëgg la kon ziar nañ ñëpp wallaay ndeysaan wallaay wallaay ndeysaan moo ko defee mbokk ñu jox leen dig daje rek di dem ba Suisse di nuyu ko mel ni Mariama Mentey yaay ci Ibrahima yaay ci Seynabou moom it ñoo ngi ko nuyu baax di ko ziyaara di ko jox wàccu waaya nga ziyaaral mu Mori Mbaye Sarak Mori waaw ndeysaan Mori ku baax la bokkam waaw ku baax la ku bëgg mbokk la ku yaatal sama liggéey la dëgg la kon ñu ngi koy ñaanal moom it ndeysaan macha allah suñu borom defal ko tawféex wala allahumma amin soxna Ndey soxna Ngom waaw mbokk yi lu neex du doy in uridu ila al islaaha mastata'tum wa ma tawfiq illa billah wa aleykum salaam wa rahmatullah ci beneen àjjuma ci beneen émission incha allah